tey 221 TV mooy ànd ak yéen ak soxna Mamy jàmbaar ji ñu koy ñaanal bu baax a baax liggéeyam bi mu sombo di ci liggéey ak Sénégal ak Chine yàlla defal ko ci ndam tey nag ñu ngi fii ci Wangtong fas yéene ànd ak moom mu fas yéene wan dëkk bi walaat yeneen liggéey yoo xamante ne mi ngi ñu koy wan di ko wan sénégalais yi pour ànd ak ñoom liggéey si. voilà comme ni ngeen ko gisee rek ñoo ngi ni ci marché bi donc di procéder rek déjà ci ramassage yi kene alors ñuy profité rek dineen wanaale dàll yeeg yooyu noonu gis ngeen am na marque yi yëpp fi nekk am na Fendi am na Gucci am na Christian Dior am na façon yi yëpp macha allah. Donc bu ngeen ko bëggee rek incha allah mën ngeen ñu contacter ci numéro bi nga xamante ne moom la ñuy bàyyi ci bas d'écran bi am na ay Tom Ford am na ay Balmain y a tout genre donc comme vous voyez voilà am na genre yëpp donc carax yaa ngi noonu aussi daalu góor yaa ngi ni góor yi nga xamante ni dañ may laajte souvent ay dàll donc c'est des chaussures de marque ay Prada Versace am na façon yëpp Valentino am na lépp et puis c'est des originaux aussi mais ku bëgg copie aussi am na ko donc yéen ñi nga xamante ni da ngeen di bëgg jëndal seen bopp wala ngeen jënd en détail ou en gros donc yooyu yëpp am na fi ngeen xoolee dàll yi di ngeen gis différents modèles modèle yi yëpp a fi am couleur yëpp a fi am muy pour góor muy pour jigéen incha allah lu ngeen ci bëgg rek di ngeen ko fi fekk incha allah donc sama gaañi day leen may suivre rek dinaa leen présenter lépp incha allah dinañ leen bàyyi numéro bi ci suuf écran bi mais aussi mën ngeen abonné aussi suñu compte TikTok bi nga xamante ni China Business 2021 la bu ngeen ko ajouté rek di ngeen gis compte bu ko defee ngeen abonné wu bu ko defee ngeen mën di gis suñuy publicité yi nga xamante ni moom la ñuy faral di def donc maa ngi leen di jaajëfal bu baax yéen abonné yi. Coucou guys, alors gis ngeen ko nii tey dañu ñëw ci ramassage bi gis ngeen original daal yu original macha allah xool leen talon bi pour ñi nga xamante ni bëgguñu ay talon yu gudd gis ngeen ko nii tarkala ci mun ma koo ñàkk bañ a essayer xaar leen ma essayer ko waaw dàll bi c'est trop chou gis ngeen ko nii macha allah rafet na torop donc bii naka laa di sax Sophia Webster noonu la dàll bi tudd alors mooy marque dàll bi gis ngeen day ñëw ak ay sachet ay carton et tout trop classe xalal leen na di donc cliente bi moom daanaka ay talon yu gàtt rek comme ni ngeen ko xamee léegi nit ñi moom seen tànk yi baaxatuñu seen genou yi baaxatuñu alors ni ngi ni talon bu leen neexee ñu defal leen 10 centimètres bu leen neexee ñu defal leen 7 centimètres 8 centimètres ça dépend de vous gis ngeen ko bi aussi c'est trop joli daal bu simple mais bu rafet gis ngeen ko ni Tom Ford bi tarkala en tout cas merci beaucoup ci confiance bi ngeen am ci man comme niñ leen koy defalee rek saa su ne saa ni daal la nekk ni Tom Ford bi waaw c'est un plaisir argent c'est un plaisir donc bi cliente bi apparemment def na ci ay commande ay couleurs yu bari ñu won leen ko rek comme noonu boobu c'est en argent ñu xool bi lu mu joxe ban couleur la même couleur la jarul ibbi ñu xool bi aussi ban couleur la alors bi c'est la couleur dorée couleur bu ma neex a ngi nii Tom Ford trop classe la chaussure c'est trop classe gis ngeen ko nii macha allah ku ko bëgg rek incha allah boo ñu contacter ci suñu numéro yooyu rek dinañ la mën a defal commande bi rapidement mën leen ko yónnee donc ñu am aussi yeneen design
bi Dolce Gabbana la bi aussi cliente bi talon bu gàtt la ci commandé gis ngeen ko ni mais lii rafetul rek c'est très joli te ñëpp mën nañ koo doxee parce que talon bu gàtt la donc vous voyez macha allah talon bi rafet na trop. dama ko bëgg sax xam ba xam commande yi Sénégal lay jëm wala da ngay faral di am ay commandes yoo xam te ne day depuis États-Unis la France Italie Gambie et yooyu mais ba tey dañuy gis ni tout le temps gars yi dañuy commander mais duñu wax commande yi fan lañ koy jëmee. waaw commande yi nag c'est un peu partout dans le monde ah ñii dañuy nekk ay Mali commande la nga livrer leen ñii dañuy nekk ay Cameroun ñu wutal leen ay cargo Cameroun ah ñii nekk ay Italie soit ñu dugale leen ko Italie wala ñu dugale leen ko Sénégal ça dépend mais fépp fu waay nekk rek incha allah boo bëggee ñu livrer la fa dañ la fay livrer xoolal leen ma lii c'est un réel plaisir macha allah gis ngeen ko nii xool leen talon bi guddul torop donc ñëpp mën nañ koo sol ah ci façon yëpp la ci façon yëpp macha allah donc passé nañu étape bi donc lii nag moo nekkoon étape bu vérification des bagages mënuñu leen woon lépp parce que xaw na bari quand même mais léegi ku bëgg rek incha allah motif boo bëgg boo ñu contacter dinañ leen mën a envoyer vidéo yi envoyer leen modèle yi bu ko defee ngeen tànn bu ko defee aussi ngeen mën a def seen commande ñu commander leen vérifier ko après livrer leen donc pour un peu partout dans le monde on peut livrer ça ah fu waay nekk rek incha allah nañ leen livrer donc comme d'habitude rek dinañ leen di bàyyil numéro bi ci suuf écran bi di leen wax aussi ngeen compte abonné wu ci suñu compte TikTok China Business 2021 incha allah. alors fu mu nekk nii nag ñoo ngi génnaat ci marché bi récupérer nañ commande yi yëpp boo ko récupérer aussi da ngay wut ay liggéeykat yi nga xam ne ñoom nga koy jox gis ngeen lii ma yor fii 3 pièces la lii moom mënuñu koo jox benn liggéeykat ba pare di ko fayal mais lépp luy ëppan importance li mooy nga yëkkati bagage yi vérifier ko xool ko après nag soog koy jox wóope yi incha allah ñu daal di la koy livrer voilà donc nii rek la ñuy def saa su ne fu mu ne nii nag dañuy dem ci beneen marché mooy marché daal di récupérer la fa nekk vérifier ko aussi incha allah léegi fii nag moom ci marché sac bi la woon pare nañu récupérer nañ bagage yi jox nañ ko liggéeykat yi ñoom dinañ ko livrer ci bureau bi donc ñu dem rek ci xooli beneen marché waa kay merci beaucoup mais comme d'habitude bu leen fàtte nag abonné ci page TikTok bi China Business 2021 ngeen aussi di ñu suivre ci seeni yëpp merci beaucoup. moto la ñuy jël ba waa ji duñu daane. non en fait c'est plus rapide parce que heure de descente la actuellement. waaw dëkk bi dafay daal di xaw a saturé lool gis nga comme ni nga ko gisee ni oto yi day bari. maanaam gis nga ñibbi. ñii ñëpp ay moto la ñu yor. waaw ay moto la maanaam ñu lii yor mooy suñu cag-cag ñun Sénégal. waaw cag-cag lañu laal tey. ah waaw wala ñibbi rek xam nga c'est pas que tout le temps ngay jël taxi parfois boo yàkkamtee da ngay daal di jël cag-cag yi rek ñu daal di lay yóbbu directement fi nga jëm c'est plus rapide en fait voilà donc tey moom chauffeur bi ñëwul. tey mami gis ngeen tey fii la laal ak yéen ah yéen waa Sénégal ah gis ngeen ne jàmbaar la nag bon ñu koy encouragé di wax nag na ko ñu bëri soutenir mais nag ñii nag Diomaye war na wax ci ñoom Diomaye war na wax ci ñoom Sonko war na wax ci ñoom yëpp ban appel ngay lancé ci état bi. état bi waaw xanaa mu gëstuñu rek ci marché yi parce que ñun tamit on a nos projets et comme ni ngeen ko gisee nee nañ tukki boo gis ñu gisee ko dàq dañuy bëgg nag daal di am suñu projet daal di war a ñëw installé wu à Dakar pour daal di mën a toog foofu di def ay va et vient donc suñu projet yooyu ñu am bëgg nañ buñ ko présenté waa état ñu jàpp ci bu baax a baax incha allah donc c'est des projets qui sont déjà là et que bu ñu sañoon ñu jàppale ñu ci bu baax pour yombalal suñu installation au Sénégal alors installation boobu noonu dañuy daal di jël aussi ay liggéeykat yi nga xamante ni ay pères de famille wala ay mères de famille ah ñooñu aussi dañ mën a liggéey ci entreprise yooyu donc ci loolu daal lay lancé monsieur le président Diomaye Faye di ci lancé aussi monsieur le premier ministre ñu bàyyi ñu ci xel bu baax a baax yombalal nag suñu retour au Sénégal. yan difficulté la Sénégalais yi di faral di am pour mën a installer seeni projet foofu
mu mel ni yéen boo leen nekkee Chine di fi liggéey am ngeen loo leen envisager pour def ko foofu Sénégal waaw muy création d'emploi. création d'emploi bi donc ñun daal comme ni ma la ko waxee léegi suñu projet bari na si fànn yi ñëpp nag donc loolu yëpp ci création d'emploi lay demaat encore je crois que rien que pour loolu rek war nañoo mën a soutenir jàppale ñu appuyer suñu projet bu fekkee ku soxla financement la di jéem laa financé bu fekkee ni ku bëgg installé wu rek yombalal la installation boobu noonu incha allah. jërëjëf yéen a ko gisandoo soxna Mamy Kandé ñu gën ko xam ci Sophia Kandé Sophie ñëpp lañ koy woowee mais daal yéen ñi suivre 221 di leen abonné di like di partager di commentaire di leen soutenir ñoom baana yi nekk fii moom nag maa ngi leen di rappeler def na fi 17 ans wala plus de 17 ans di daan dooleem di def ci affaire sociale di def création d'emploi am na ay boutiques yu mu am foofu donc lépp 221 dana leen koy toppal di leen ko wan ñu ngi nii nag di dem bureau bu ñu demee nag gën a yaatal teg suñu vidéo di leen jox dig daje ba beneen yoon kon ba ci kanam. alors yegg si nañ nii ci bureau bi mais nag yegg si nañ ci bureau bi léegi on va faire le point et en plus ñu daal di woo nag clientes yi nga xamante ni ñoom lañ demaloon marché ba ñu defal leen le point yónnee leen seeni photo ak lépp bu ko defee nag ñu procédé ci expédier bagage yi incha allah donc xam naa loolu la ñuy ñëw def léegi bu leen fàtte nag abonné leen ci suñu page TikTok yi page Facebook yi dañ leen bàyyi lien yi incha allah merci beaucoup.